asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyoo di siyaara ci bis bu tedd bi ci barab bu tedd bi di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ñaanal saaxibul fadila sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa suñu boroom yokk aw fanam akub wéram gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi ci loxoom mu yóbbu ko fu kaw a njort yépp te na ànd ko moom ci barkeb sëriñ bi noonu lañ koy ñaanale sëriñ Cheikh mu sëriñ Mbakke Madina miy jëwriñi Cheikh Muhammadul Moustapha ak njaboot gi ci ronam gépp di nuyu sëriñ Xaadim ak kilifa yi fi teew yépp di leen siyaara di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii mu mel ne alhamdulillah ñi ngi doon jéem ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Muhammadul Moustapha santaane woon ndax mel na ne bis bii bisub sëriñ bi la boo xam ne Cheikh Muhammadul Moustapha gannaaw bu ko boroomam baaxee bala ko sëriñ bi santoon ci jëmmi boppam ja ci indil ko ci barab bii mu deeyale fekk boroomam ca tawfiix ga ko boroomam defal ak noseem yoon wi dellu si sëriñ bi Tuubaa sàkkal ko bis di ci woo ci njaboot gi ba dige woon ca dige yu rëy ya nga xam ne dige na ko ca tam bokk ca xamul itte ju jar ñàkk fanaan si Tuubaa ci guddi gii ba ci mag ñi sax baaxoo woon ku ca demoon ba am téq sax bu guddee da nga jéem a teg sa njëfu Tuubaa nekk nga dëgmal fa ngir dëggal ndigal loolee mu nose woon ko nag mu bokkoon ca dafa mel ne lépp lu ñuy defal sëriñ bi alquran moo cay jiitu Cheikh Muhammadul Moustapha nosoon bu bis bi agsee mu sàkk 20 kaang ak juróom-ñett kenn ku nekk ñu jox la kaamil tàmbalee ci biir barab bi fii mi'rab bi nekk ba ci sàppe yi ci topp ku ci ne jàng ab kaamil bu sell def ko àddiyee ci sëriñ bi dolliwaat ca ñeenti koñi jumaa ji ca waxtu woowa koñ bu nekk am mukallaf ne fa kee jàng jas bu kee muwaahibu kee muxaddimaat kee miimiya mel na ne ndigal loolu moom lañ dundalaat bi ñu xëyee dajale nañ fi 20 kaang ak juróom-ñett ci tawfiixi suñu boroom jàng nañ ko ba mat doon neggandiku nag ngir kilifa yi agsi mën a jàng xatmu bi kon sëriñ bi loolu mooy muxaddima bi nga xam ne moom lañ bëggoon a def fàttaliku rekk cosaan la di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala mu ful ko ba mu tolloog àddiyee Cheikh Muhammadul Moustapha ju jëm ci sëriñ Tuubaa mu jox ko ko asalaamaaleykum wa rahmatullah di ndawul kilifaam yi bàyyi ca kër ga sëriñ Cheikh Mbakke Madina jiitu ci ñu ngi leen di sant bu baax di dëgëral rekk ni sëriñ Xaali wax léegi ci ni sëriñ Tuubaa daan màggale fii ànd ak sëriñ Mbakke Buso itam waxam ni limub ati sëriñ bi itam nañ koy jàng ay kaamil ci dëkk bi
ngir dëkk bi fees dell saf sàpp ak alxuraan. guddi gi nu dëgmal day guddi gi sëñ bi ñibbisee fii, ndax xew-xew bi ca fukki fan yaak juróom-ñett la di altine ca yoor yoor moo doon xew-xew bi, waaye ñibbisi gi sëñ bi ñibbisi fii nag mooy guddi ñaar fukk, te ñu xam ni fii toll woon ci sëñ bi te xame ko ci ay mbindam nit dëkk fii te dootu fi jóg mbëgteema ak nooflaayam. sëriñ bi nag fu xamee mbëgteem xam fa ak nooflaayam foofa warees na koo màggal. kon ci barab bi gënal sëriñ bi, ci dëkkaale bi gënal sëriñ bi, ndax loolu it moo ko wax allahumma inni as'aluka an taj'alani xayra ayaami wa xayra amali xawaatibahu. barab bi moo ko gënal ci barab bi àdduna yépp, fanaan si gi fii moo ko gënal ci guddi yépp, moom mii moo lu gënal ñépp. yett yooyu nag bu dajee jar nañu delloo ko ci jukkal te sant ko ci te santle ko ci yàlla te ñaanal ko. loolu mooy sababu jotaay bi. ci njiitul sëriñ Afiyatu Buso muy jëwriñu Muxaddamatul Xidma ak njaboot gi ne ci ronam di ko jàppale, ñu baaxee nu ba nu mën a delloo si cosaanool di ko defe na ko Cheikh Moustapha daal defe fii ci barab bi. waajur mu tedd wa di sëriñ Masamba Mbakke mu daan àndal moom bis bii mu doon ca ku ko doon taxaw te wétt li ko ca mu dëgërloo woon ko ca lool, ndax boole bu leen ko sëñ bi boole woon. muy masaa tollu fii tëjtal ñaan gi jëm ci sëñ bi te mooy xatmul Qur'aan bi sëriñ Masamba koy def ngir xeeñtu jeexit yooyu. moo tax sëriñ Moustapha mii di moom sëriñ Mahmadan moom sëriñ Masamba tax ñu dabu ji ko ngir la Cheikh Moustapha gisan ca wajuru ma Cheikh Masamba mu nangul lu koy nangu yu rafet di ko ànd si ak moom ngir jëmmal barke boobee. loolu mooy sababam saa bu yegsee bu tolloo fii mu ñëw def lii lépp nag sunuy jëmm sunuy waxtu ak liggéey bi nu yendoo ak ñi ci jàpp ñépp noonu sëriñ bi defoon ca sangam ba juttu lahoon yawma bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidayya wa fil ahad. sëriñ bi dañu jox naa alayhi salaatu wasalaam sama bopp, jox naa ko sama jëmm, jox ko sama ruux, jox ko sama njaboot ba joxaale ko sama ñaari wajur. sëñ bi joxe na boppam addiya, joxe ak njabootam, joxe ruuxam, joxe jëmmam, nee na ba joxe waale sama ñaari wajur addiya. nun ñi foofee la ne ci moom suñu lépp moom mii nu tax a daje fii suñu lépp jox na ko. suñu Moustapha ñoom ñu lay jot canti sëriñ bi ak ngërëmam. suñu xaali yaa raabitatu madaarisil Qur'aan ñoo ngi leen di jot canti sëriñ bi ak ngërëmam, ndax li ngeen doon taxaw yéen a ko man seenu cëre it seen wàll. waa daaray kaamil jii ci jumaa ji nga xam ne damay wax ni bu doon tëraliinu àdduna bu sëriñ bi amee des président daaray kaamil jii ñooy cabinet, ndax ñu daan def ak ñuñ alxuraan léppam ñuñ alxuraan ci jiitu woon. moo tax 1906 ak léegi ci Ceyeen Jolof kaamilam yi dëkkul, ñeenti kaamil ci bis bi, juróom-ñaari kaamil ci guddik àjjuma, muy juróomi kaamil ci bis bu ne. 1906 ba léegi loolu dëkkul. te doonte xisa bi mën naa doon diaaya, waaye sëriñ bi wax na ni bis bu dakkee tak ku ko doon toxalit doo xam lu ko gën a wér, ndax lam ci jublu moom doo nga ko xam.
waaye wax na ni bis bu dakkan li xew nguurug France koy jëkk yëpp kon waa daaray kaamil ji ci jumaa ji ak seen bokk yenn njaareem yoral na ni réew mi lu waa réew mi xamuñu ko waaye ki leen ko santal moom xam na ko te moo tax ñu di ko def ñoom it ñu ngi leen di jottali cat di sëriñ bi ak ñaani taalibe yi loolu mooy kàddu yi loolu leerale bokk yi ngeen ñu xam dëgg yi li tënk jotaay bi te mooy rek delloo sëriñ bi njukkal ci bisam bi nga xam ni bisam mbëgte la ndax ca cooraan yépp jeex lëkki la ceetuñ ko jëme ko fenn kenn jotatul ci moom ci jëmmam ba di ci jëfandikoo lu bokkul la bala ko soob waj'alil mawta raaxatin wa mafraxatan min kulli sharrin wa karmin doox yàlla woon ci guddi ashira mu àllam la ko sëriñ bi am ci barab bi loolu lañ doon leer wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh وهبنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا منا من خبث والكسلان وأمنا من عذاب bërgu baatinoo ngi fi nun lambi diine jaa ngi fi tey géew bi yaana daama ko bu dem na taaw bi dar na ko tey yërmandee la tee mën a dem yow la Bamba def sunu ndey ngir njaboot gi yow la ñu xam ndey ji Cheikh nga yaa mën a sëy baayo lan jirim la nu woon yaa nu nampalaat ba nu rëy waaye noonu ngay mën a mel yàggatil bañay juru bëy yow sa baaya sut sunu yoy ak sa wat du mel ni ki guy doo kemuk ñi lay defi kem yàggatil ba bëy juru ñay